yunu yek ak yu manaya taxawal fi diine kaddom dañul te temere at ak ñen fi kat ak ñet muy jëm kanam xexal na yalla demba xexal ka tay bu musa deg lepp lu di bokale xex naka musa deg lu nuy jaamu te du yalla yonne na fa ba lolo dak خيخال يالا خيخال ديني خيخال جام موي رسول الله صلى الله عليه وسلم نينا لي اك فاتلي كولا في لا تخاوان نييب وركو بروم دومي تانكاي سي والو ديني اك والي ادنا مو تخاو ني ان الله رفعني وجعلني فوق الخلقه بالمشيئته dal yekiti na ma tekma ci kaw mindeef yeb ci ciobarem muni lama wote kuka yalla yamale tamu dess sama ndom si aisa ibnu maryam dina ka motali insha allah no la am mu motali ga ñen fi kat taxawal diine lepp lu yalla digle ci lu bax sayna limamu lay defal naka bopam def ko ci njabotam def ko ci julini leppal mu tere ci lu bon moytu nako artu ci njabotam artu ci aduna dem na ci ba yar ba mu def ci wa kërëm ak julini yar boba nekkon sa ñom mo taxone ñom ku ci nata jalkati ñu ni la ablayen wa ker sayna limam lay way duñu def li kon nak comme ak fatali ko la zikra la kaddu gogu way sanga sayd imam libas ne min kay fatali aduna bi yeb di len oñu uy wote bi nika borom waxe won lolou moy sunu yobante ci ñeb lolou la wax nan ko waxal aduna degg ko ñeb degg ko مو ينتب جام باي لاي مو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لب متنا سيدي واخنا كليغي تيلنا ولا تونتو نغور اك لب لب رفتنا تبارك الله واي داي واريف تي نون لمو واخون مان كاي فاتاليكو تيميريات نين فكات نيتيات ني باغا تيخلوكو تو فاتلو كو نييب تو اوونو تي نييب sanga bi neena lolou moy li ni jëk fatali neena waxtu wéxat waye nak jamale mas di wote neena li ñu wax tay ji jamma jojja mom la mas di wax ban nak ba li ñu dégg sank ministre bi wax ka wax ju yag la moko waxon neena de ki la dab docteur cruz beria tassaro ngay for mune bul for bayfa tangoti banen cruz waxtane dem billahi sama borom moma yoni sama tarakh layli mom lay wéré aduna di wo nit ni jëmele ci yalla waye duma wor pousse duma yor pousse ci sama loxo manam jam lay wote duma yor pousse ndax mo gëna tuti ci nganday man bay lay duma ko yor dina wo aduna bi yeb si jam man limam damalawnuma gattaxab daw jek kon nak kuy wote fitna bokko ci mom bokko sax sunu borom ndax sunu borom waxna ni fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa moytu len fitna bo xamni bo len ko yewé du yam ci yeen rek dina dem fune lor kune nit ki nak bala bala jamal nit ni na jamal bopam lolu moñu manké ñu ngi wo nit ni ci jam way ka tok di wo nit ni ci jam jamalul bopam ñak jamal sa bop moy cëri yalla tagatal la nga war ka té sante
nga kay say moy way jamalo sa bop way bay jamal kenen ndax moy gogou famula jeme fitna la fitna aduna la ak fitna alakhirah fitna aduna wessuul sama boromba tek la nga yenn kulim la tek ba yobul nak di woti ni ci jam neena juromi mir diine yalla wacce yeb bolé nak ci muy ñu ñongal suñu bakken ñongal suñu diine ñongal suñu xel ñongal suñu alal ñongal suñu deret am nañu sa dolli ñongal suñu der sang bi ne li ku ci ne dañ la digal muy farata ci yow nga jamal len moy nga ñongal len do len bayyi moyal len ñu top setané top bakken bu boba jamalo sa bop yow bay wakkenen nanu dem ci jam nanu jamal sun bop ba nopi di wokkenen ci jam jamal sun bop moy lamu wote berek sunu bakken nu bere ak sunu bakken tek fi yalla tek ba nopi di nora am jam ci ñun jamal sunu njabot jamal bitibi kon kala o ñu ni ci jam way neena nga jamal sa bop moy nga ñogal sa bokken xex ak mom berek mom ba melni yalla di ci doora wakkenen rew mi nak jam rek lan fi oté way ku fi oté jamal sa bop diko doora woté melal ni nga wara mel diko doora woté ala kulli halin kuy oté fitna yalla jamal la way sanga bi ne yalla jamal la neena lolou du jam de dala bëgg japp dala bëgg japp mokki moy yalla yalla dila xewal ñoyam ñak ñaar ñi buñu ñëwé ganesila bu len ubil modi modi moy yalla gu dëkk ak xewal gu dëkk neena ñaar ñi buñu andé bu len dalal yaangi moy yalla way yaangi am xewal ko ka setlu sa bop xamal ni sa ben tank mi ci bir safara banen bi moko wara fekke sama borom teral na la fiir ni ni fiire janax min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin sama borom banena khalsatna len taxagn ki oset nonu muy def lolou moy istigraj ndank ndank rek bama jappal yaangi moy yalla sa xewal mi nga yok yaangi am ak wer yaangi am jam yaangi am lepp luy nuru jam kon nak nit ki bu sété ci bopam ni dafa bolé moy yalla ak alal wala xewal rek na tit ta xamni tegal nañu ko fiir tan nañ ko japp nak kon nak lay momu ma tar kep ko xamni da nga bëgg jam nañ ko liggéey rew mi nak kep ku fi wote jam ñepp and ak yow kep ku wote luddul jam ñepp dañ la war du moy ta li waron sax moy ñu xañ la jam ndax ku xañ ni jam dañ la war xañ jam ko xagn ni jam fi ci adina yalla dina la xagn euleuk ci alakhirah wallahi neena dina la xagn nané lol nan ka xam lu nit di yotu naka jaar ci jam lu nit beug tiit naka tey ci jam limu beug wax nak lu la yalla denk nga beug ka tey bu ka tey ci fitna lo yotu lu ne beug sa jot pour jaar ci fitna pour jot ko soufsi yalla ke bind refetal ko selal ko saxal fi jam kuka jalgati nak yakarna ni soru nga ko xamni kuka soru dal meru moy rabbul alamin way sanga bi neena lol moy lu doon waxe bala no ñaan dal ka ci tobal way ñaan ci rew mi jam sanga bi teddi bi alayhi salatu wassalam waxon na demani la tatamannu liqa' al'adu was'alu llaha al'afiya amane bu kenn ci yeen bul xeb mukam non ba tax nga bebet di jakarlok mom
da ngeen ñaan yalla jamm lolu leer na message bu leer la bul xeb non bané dang kay jox rendez-vous ngeen wara jakarlo mune nak di len ñaan yalla jamm bu def jakarlo ngir yekati kaddu sunu borom bo ci amé ndigal charte ya dajé def ko jamba taxaw ci souf bo ci amul ndigal way bu ko def nonu maytu di comparer adina ak diné nonu maytu di yamalé ki wut adina ak ki dox pour gëd yëkëti kaddu sunu borom néna lolu ay njumté la dédét ay njumté la yalla dal yi dox di yëkëti kaddom saxal jam kokal andal andul ak kenen ñun nak lolu lañuy wax waxunu ci ñi waxunu señalé ñina ñepp and jamal seen bop jamal seen njobot jamal mbedd bi rew mi am jam rew mi nak ñu ñaan nañu ñaan ni kep gu ñu xañ jam yalla yalla pous nga sori ndax ñun ñu dund ci jam lool rek moy suñu ñaan ta kenn nak man ko yaq nañu xam loolu te ñu yobalek lool rek moy liñ bëggol wax yalla ñu yalla defal jam fi nak jam layla tudu afiyatullah moy jam fi jangale na lu bari jam rek mo fi mësti am jam joju nak yalla na fi sax sax ci adina bi sunu borom ñu koy sor ci lepp ndax suufam si ko yaq di nga dajé ak mom ëlëk insha Allah te fi lay tambal ci adina lool lepp nak nan ka bayyi xel jam te liggey ko te maytu wax te maytu fitna sanga mi nek kep ko xamni yaangi tal fitna taloko ci ken ci sa bop pare nga ka tal kon nak soke mboko ci yenne mom sallallahu alaihi wasallam waxna ni ala qatl muslimin walaw bi shatri kalima laqiya allah maktuban bayna aynihi aisun min rahmatillah neena kep ko xamni yaangi discours ba nga xamni dimbali nga nit donte ci genn walu kaddu ku fat baken bu boba li nga dajek yalla ñu bindé sa digënté ñaari bëd yi sa jëbi aisun min rahmatillah ki de ku nagu ci ndermane yalla nagu la ci yermane yalla mo ne alakhirah ya ko ro fa dara kon nak lay mudu lol moy message bi de nga jotali adina fatali len wote bi fatali len jam solo simu am fi ci adina kon lay maktar lol la ni teje ñu ñaan ni ka sangay waxe ci xew xew yi am ci adina bi xar rew yi nga xamne rew yi julli la ñu ñaan ñetti faati ci ikhlas ni salatul fatiha ñu fasale len ci wala ci rew mi fasale ci ñep ndax timis ci jotna kon nonu boole ñaan yep mi vole ci rew momu mi turki ak siri xew xew yu metti fam ñu ñaanal len yalla sunu borom ñu jotta dem ñu jéggal len defal jamm ñu ci dess ñep defal ka adina bi yep waye tam ñu ñaanal sunu rew yalla def fi jamm rew julin yep ñaanal sunu bop dalal ci khalifa bi ak khalifa l'islam yeb ak mbollem julit yalla dul jam ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha bismillah آمين يا رب العالمين آمين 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 يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين يا ربي
آمين يا رب العالمين. آمين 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 يا رب الله آمين آمين يا رب العالمين. آمين يهرم تلا إلاو إلاو محمد رسول الله ينن صلى الله عليه وسلم على هما صلى على يا رسول الله يا حبيب الله سيدنا محمد وسلم